sëñ Daouda nee naa fii je m'attends à tout bu dee ci yoon rek lañ ko teg yoon laa yoon amut magistrat fii wala procureur bu mu mën a topp ci dara amul li ma wax kay leer na nañu ko déclassifier nañu def audition publique yéen ñëpp ngeen ñëw toog mais xoqatal bi dafa commencé wul ci loolu succession la li tubaab naan acharnement waxuma ne sax du yëfu gentleman ndax voilà bu ko defee nag bu mu fàtte déclassifier tous les rapports na ko déclassifier parce que loolooy démocratie en fait donc loolu amul mais je suis préparé à tout c'est mon choix moom xam na li ma proposé woon HCCT bi bu ma neexoon fa lay doon moom xam na ko gis nañu politicien nga voilà jël sa vie politique tege ne pour poste kooku du suma choix ku nekk nag ak sa choix mais je suis prêt à tout c'est pas un problème parce que président Macky Sall li mu décidé mooy l'usage de la force contre képp koo xam ne kii dox nga digganteem ak 3e mandat bi muy wute waru ko wut mu jàmbaarloog yow bu ñëwee ñu jàmbaarloog moom xeex ba tëdd